maa ngi Mouhamed Diaw di doomi Serigne Talla Diaw ak Soxna May Diaw jànge dara mi Fatimul Bichri mi jàng tudd Serigne Moustapha Dioum jàng bi waaye turwas moom Serigne Khadim am njaween la maa koy summi kulliyatuhu njaween léppam njaw la moom bàyyi njaw la yaay njaw la moomin njaw la joxam laa jëm أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من عملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين عشيرا
كثيرا حسبك صدق الله العظيم ما شاء الله takbir kooku mooy si Muhammad Jaw jaween bii de jàmbaar la kay waaye yaay mi dem tari fii ci mbuus gi bëgg naa ci lool tari na tari bu am solo foofu tubarkalla yàlla na yàlla sàmm xale bi sàmm ay waajuram barkel dundam barkel dundu ay waajuram macha allahu taala mu dem ba leen yóbbu Makka ñi dem aji ak a ñëw waaye tere leen bu baax a baax sëriñ bi Jaw Muhammad noonu la Muhammad Jaw moom moo ñu ubbil njàng mi ci ñi mokkal ci xaajum ñaareel bi ci 2026 tollook le 9 avril fii ci ndaamaatu ci daal Mafatul Bichri di loo xam ne si lu am solo la ñu ngi nuyu bu baax a baax mbooloo mi fi teew ñëpp kilifa yi si Mame Balla ñi teew ñëpp kilifa yi